di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñett rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. HDP et religion. bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar. ibnu xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu jarir at-tabari mu wax ni mughiratu bnu shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la dafa ñëw ci muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ne ko dafa doyadi ci la muy def mu ñëw jéggalu si ba muawiya jéggal ko waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibnul Aas waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem nañ magi Quraysin yëpp kenn nekkatu seeni doom rekk fi des te doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel kenn daqu la ci politique man de xawma lu tax lu tee sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahd am na lu tee sa baay mën laa def nga doon waliyul ahd ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yasid waxtaan ak baayam ci loolu yi moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughiratu bnu Shu'ba waxtaan ak moom. Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko te Yasid mii sa doom ji mën na laa wutu mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw te fitnatu am sa gannaaw kenn du fi tuur deret sa gannaaw te man bu dee wàllu Koofa mën na la faa féete Ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Koofa ndax nit it ak doomam nit ak bëgg-bëggam loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko Muawiya déngu ci daf ko daal di delloo Koofa ca saase digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam ñu ñuy mën a jaayante ak moom ngir mu mun naa wut sama gannaaw. man la Mughira demee Koofa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko. noonu Muawiya bind Ziyad rakkam Ziyad doomu Abu Sufyaan loolu la Ibnu Xaldun wéral waaye dafa doon doom yoo xam ne nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yu jëkk ya ci la ko takkoon waaye nangu woon na ni doomam la waaye daf ko daan nëbb xam ne loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi ñii di ko dàkkantal ci yaayam mu bind Ziyad diisoo ak moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam mu jox ko xalaatam bi mu ko joxee xalaatam Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yasid ñu jaayanteeg moom ci Yasid war koo wuutu bu fi jógee moom la yónnee ci Abdullah ibnu Umar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr ibnu Umar wax nañ ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu
waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Umar dafa wax ne kii lim bëgg mooy kon ma jaaye ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nag ni loolu moom d'accord ma ci. Muawiya bind Marwan ibnul Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëgguma def dara te diisoowuma ak yow ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina boobu ma nga Madina moom Marwan ibnul Hakam ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko. Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen HDP et religion. amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaawam ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw nit ñëpp maas ni ko waaw loolu koy rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi. waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dinay woo waa Saam fekk waxtaan nañu ak ñoom ba ñoom ñu d'accord mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko feewutu waa Saam daal di jaayante noonu mu bind Marwan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jóge noonu Marwan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna sa Abu Bakar ak Omar waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet xanaa sunna Kisra ak Xaysar kay ngay wax waaye Abu Bakar ak Omar defuñ xilaafa gi ci seen doom joxuñ xilaafa gi kenn ci seen mbokk. Husayn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu ibnu Omar def noonu ibnu Zubayr def noonu Marwan bind loolu Muawiya loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàddaay ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina jóge fa jàll Makka ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibn Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante ibnu Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooye am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon bàyyi famuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn loolu la Abdullah ibn Omar tontu. Muawiya woolu Abdurrahman ibnu Abi Bakar bi mu tàmbalee de wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def mbir mi danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngaañ ji ci sa kanam muy aw xal ba muy wax bi mu waxee ba noppi daal di tëbboon ko ginnaaw daal di dem waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ni allahumma kfinihi bima shi'ta yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobe wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurrahman moom mi waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yàlla ca dugal yow dangaa mel ni ak till goo xam ni njàppaan goo xam ni pax moom dugg bu ci génn dugg ci meneen pax ni ko luy sa xalaat yow mu ni ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax Muawiya ni ko yomu mu ni ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mbaa nga def ni Abu Bakar defoon mbaa nga def ni Omar defoon Muawiya ni ko lu ñu defoon mu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abu Bakar teg ko ci seen kanam
Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax nga dëgg kon defal ni Abubakar defoon ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysh ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doomi boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysh ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ni ko amoo leneen lu dul lii rek lii nga bëggoon a wax mu ne ko leneen yoruma leneen lii rek la bëggoon a wax mu geesu ñeen ni leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit bu la avertise wàcco naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma weddi ci kanamu mbooloo mi ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu na nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanu boppam daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñett ñooñu mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax ju ma bëgg a wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma dagal aw los ne leen nag bismillah daal di yéeg ci mimbar bi moom noonu la leen xuppe moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi daal di sant yàlla HDP et religion. daal di koy tagg ni leen mbooloo mii ñooy tànnee fi jullit yi te duma def dara sa ànduma ci waxtaanuma ci ak ñoom lu mu doon rek dinaa ci diisoo ak ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wóotuma sama ginnaaw kon jaayante leen nit ñëpp daal di jaayante ñu ne cel te fekk nit ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñi ba mu noppee daal di war daal di jàll Madina nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante lu tax ngeen d'accord jaayante ñu ne wallaahi defuñ ko ñu leen lu tee ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee ñu ne ko danoo fexeel ñu ragal ñu di ñu rey waa Madina noonu lañ jaayante Muawiya daal di dellu Saam nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yazid war ko wuutu Xuseynu nangu wutoon a jaayante jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel biñ déggee ni nangu wut a jaayanteeg Yazid ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayante yow waaye muy bañ yi saa muy xalaat dem yi saa muy gàntal Xuseynu nekk ci loolu di dengi diggante daa war a dem ak daa war a toog ba ku ñuy wax al Musayyib ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo ñu waxtaan ak moom ci ne ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya sa jaayante ak Muawiya danga koy summi ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat xam nañ xalaatu sa mbokk Asan mu ni leen waaw man de man yaakaar suñ borom jox sama mbokk fay sama mbokk yéeneem ci fekk gu mu doon fekk aw ay waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgg ma bëgg a jihaad ak tooñkat yi noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom mu doon ki fii jàqi fitna seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon noonu la Xuseynu
noonu la Muawiya daal di bind bataaxel Xuseynu moom itam di ko wax ne ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq tey waa Iraq day yow xam nga leen ndax ñoo yàqaloon sa baay yàqal sa mbokk Asan ragalal yàlla te fàttaliku kullare gi nga jaayante woon ak man ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la Useynu tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na waaye man day li nga yaakaar ci man nekkul lu baax nag ci loxol yàlla nekk yàlla mooy joxe aw yiw bëgguma xareeg yow bëgguma juyoog yow te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yëlif xeetu wii kilifteef gii nga yëlif xeet wi xawma fitna ju ko ëpp lu mooy li doxoon ci ay waxante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhuma Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam Muawiya bi mu demee ba toll ci di waaj a faatu dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan ni ko déglu li ma lay wax Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah nanga ko bàyyi xel ndax moom kat ku nit ñi bëgg la na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom waaye boo yëwee ne la sa diggante ak moom rekk dina baax boo gisee ci moom la fit yaakaar naa niti boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo sun boroom dana la ko fegal ci ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal ndax ñoo gàcceeloon ñoo defoon baayam lañ seqoon moom ñoo rey baayam ñoo seetaan it mbokkam ni ko loolu daal denk ci Xuseynu na nga teey ci moom te jokk bokk bi te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir boo ko jàppee na nga ko jéggal ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange waaye moom ba tey bariwutu ay ndax moom jaamukatu yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rek doy na te it fu nit ña féete fa lay féete ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay dagat bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yasid doomam jëkk muy faatu Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi fukk ak juróom ci weeru rajab ci atum juróom benn fukk ci gàddaay gi nit ñi dal di jaayante ak Yasid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan te booba moo nekk kilifa ca Madina ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu ñu jaayante yi ndax Muawiya faatu na jaayante bi nanga ko tàmbalee ci kilifay Quraysh yi ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali na nga ko jëkk woo mu jaayante ndax amirul mu'minin di Muawiya dénk na ma ay mbiram dénk na ma ko HDP et religion ma def ndànk ci moom ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP et religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee